koy jël waaw jël waay jël waay jëy waaw ah jël kay mi ngi noonu de jëlaat fecc bi rëy na Zambala numéro 2 xoolal Zambala Zamba waay Zamba dawul xare de Zamba laa dawul xare bëgg naa la maa ngi sant yàlla bu baax waaw maa ngi sant ñu fi toog ñëpp di nuyu gars yi nuyu sama adversaire nuyu ko ci mel ni Kéba di nuyu waa yàlla nuyu sama waa Ndondol bu baax a baax bilaay mina seytaan rajim bismillaahi rahmaani rahiim sant yàlla jonn ci yonente bi sant sama ñaari waajur sant mbooloo bi yëpp bu ne maa ngi koy nuyu turam ak santé sant Ousseynou mbus naa production ñoom Modou Bouss ndoko maa ngi sant Zambala bu baax a baax non jour ñëw rek déggal boppam bu jour lam ja na nga ñëw téye sa bopp nga déggal sa bopp ah des na si yow bu jour ba des na si yow kan man am lu may arrière ci yow mbër man maa am li may arrière ci yow billaay wala amul lu may arrière man am lu may sóoraale ci yow ah loolu ko foog yow dégg yow bu ma la xam dama laa xam ñu la xam non man wax voilà loolu lépp ma ne yow foo ma xamee laa wax. sa waay li ma la wax lépp amul sens bu at bi soufflé. fekkee yaa mun yaa ma ëpp doole boobaa nga jaay ma ko. waaw incha allah dama la koy def. waaw incha allah bu jour ba na nga dëggal sa bopp li nga wax nag fekkee la bu waree loo wax bu jour ba na nga ko fexee dëggal dafa ko sa bopp. ginnaaw virgule dama la ko arrière. da ngay wax lu la neex rek boobu kuy tàkkoor rek arrière. mbër da ngay wax lu la neex billaahi da ngay wax lu la neex. da ngay wax lu la neex te bu at bi soufflé dañ ci xam dara. yow doo kii da ngay xaar yow. te dawoo jàmbaar yow. yow pareegoo. pareegu ma. waaw baax na ba jour ba incha allah. jaxas mi lii da lay nax de. dëggoo ma de li Baye Fall la ñun ay Baye Fall la tey la àjjuma. maa la nga nekk Baye Fall fuuf. foo nekkee Baye Fall yow foo nekk Baye Fall fuuf. foo nekkee Baye Fall dama sa sëriñ. dama sa sëriñ. kii amul lu may wax ak moom kii bu arbitre soufflé taawal sa bopp. boo suulee dëgg sama bopp duma daan la. da ngay duma daan ma. kan da ngay duma daan say mbokk duñ la dëggal sa xeex ak man. kan say mbokk duñ la dëggal sa xeex ak man. ah waaw bu bàyyi bu suur ba bul yooru rek. kan yow. yow fexeel bu suur ba bul yàlla xam na ko yow. bu bëggee ñu taxaw 5 minutes. amul jàpp amul dara. bu la neexee. billaay wala ba nga wat si suuf. incha allah maa la gën a pare mbër. kan yow li nga wax yow gëmoo gaa yi di wax ni tiit ni. maa la daq xee. maa la ëpp doole yaa ma dàq xeex yow. yaa ma dàq xeex maa la ëpp doole ba suur ba ba suur ba. yow da ngaa baax rek waaw bu suur ba. waaw baax na Lamine. waaw da ngay xaar yow. waaw maa ngi woo sama waa dëkk di woo waa Ndondol di woo ñu si mel ni waa Imboye Demet ñoom Mor Seye gars yi sama ganaay di woo suñu waa écrit ñëpp di woo waa Yara ku ci mel ni Ahmed Dramé maa ngi koy woo di woo waa Pikine gars yëpp ñu def mobilisation ñëw gars ñu jàpp waajo defal ko bagage am Lamine maa ngi waa ñëpp waa Mbusna bu baax waa Kër Mbar God Sessène ñëpp ni bu Ngunjaan ñëpp maa leen di woo waaw di sant Ablaye Ñing di sant Ousmane waaw di sant Ousseynou Modou Bouss Ndongo Serigne sant ñëpp ak ñoom Falou ñoom kii Dieng ñëpp maa leen di ziar di leen sant bu baax a baax di ñaanal kii Robert mi yàlla may ko ndam ak jël dem ak yaaxat yi yëpp maa ngi ziar ñëpp daal bu suur ba ñoo maa ñaanal ñëpp jàmm daal bu suur ba amiin waay daal ko bu jàmm jërëjëf kontaan